jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. yow muy bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di jàmm ji info point net. asalaamaaleykum mbokki internetu jàmm ji info maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaare di amati mbégte bànneex jàkkaarloo waat ak yéen ñi nga xamante ni saa su ne yéen a topp suñuy programme di leen fàttali nag yéen a ngi ci seen émission bi nga xamante ni moo di aji avec xewul fenn nag fu dul jàmm ji info point net ma wax leen rek maa ngi fi nga xamante ni moo di Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar daal di ànd nag ak le PDG Mountakha di ko jaajëfal bu baax a baax ci émission yi am solo yi nga xamante ni amal na ko fi nga xamante ni moo di Thiès waaye tamit di jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ni moom mooy sama caméraman muy Omar wala ma ne sax Cheikhou Dramé tey nag ki ma toogal moo di Ngoury moom nag doonul koo xamante ni ku ñuy présenté la ndax macha allah ci liggéey bi nga xamante ni moom lay def rawatina nag liggéey bu rafet bi nga xamante ni moom lay def fi nga xamante ni moo di Thiès Ngoury maa ngi lay ziar bàyyi la nga nuyoog ñi nga xamante ni ñoom ñooy seetaan jàmm ji info point net. waa maa ngi lay ziar bu baax a baax sama jarbaat sama doom waaw di nuyu nag macha allah techniciens yi nga àndal lépp macha allah ñi nga xam ne équipe la nu nga ànd ak ñoom tey ñëw fii représenté fii site bi nga xam ne mooy jàmm ji info jàmm ji nag moom yàlla na seen jàmm yàgg rek fi ngeen bëgg seen site bi àgg fa yàlla yëggale ko fa yàlla dem ba def ko muy télé boo xam ne àdduna bi yëpp a koy xool yàlla mën na ko yàlla def kon maa ngi lay nuyu bu baax ci turu site bi muy jàmm ji info ak techniciens yi ak kilifa ya nga xam ne tamit ñoo ngi ci kaw di profito nag di nuyu waa Sénégal yëpp macha allah di nuyu sax waa àdduna ndax tey mën naa ne wax dëgg yàlla samay soppe romb na réew mi mais ba bitim réew wax dëgg yàlla ay Amérique ak Argentine ak Italie ak Allemagne fu ne wax dëgg yàlla dama fay jot ay téléphone ñoo xam ne samay soppeloon kon ñi ne bitim réew ba ci biir réew mi maa ngi nuyu ñëpp waaye nag surtout nag di nuyu waa Thiès ndax damay wax ni man Ngoury wax dëgg yàlla àdduna bi yëpp réew yëpp Sénégal la ma ci dàqal waaye Sénégal nag bi ma dàqalee ci réew yi dëkk yëpp Thiès ma ci dàqal man dama bëgg Thiès macha allah te it xam naa ne waa Thiès bëgg nañ ma ni ma waa Sénégal bëgg waa àdduna kon maa ngi nuyu Thiès waa yëpp di nuyu Sénégalais yëpp wax dëgg yàlla di kontaan nag tey ji ci émission bi ñuy def man ak yow macha allah kontaan naa loolu maa ngi nuyu ñëpp daal di wax bismillah. ma gën la cee kontaan ndax émission bi dañ laa wax fi nga xamante ni moo di Dakar yow nga ne sentiroo ko fenn fu dul Thiès kon donc Thiès li nga leen bëggee ñoom ñoo la raw ndax buntu kër gi mi ngi fees dell kon donc koo koy artiste Thiès moom mooy Ngoury ni di ko jaajëfal bu baax a baax waaye nag dinaa leen wax ni que ni dañu waxtaan ci li nga xamante ni moo di art bi ndax gis nañ jafe-jafe yi nga xamante ni moom moo ci nekk gis nañu ay troupe yoo xamante ni da nga ko gis ba yàgg dootoo ko gis wala gis nañ fi ay comédiens yoo xamante ni da ngay toog ba yàgg dootoo leen gis ak art bi est-ce que tey ni muy doxee Ngoury mën nañ cee indil ay leeral loolu lépp ñu fas yéene cee waxtaan fi may dooree ak yow rek mooy jafe-jafe yi nga xamante ni ci la théâtre nekk tey ban jàngat nga am ci loolu yow. waaw jërëjëf sama jarbaat li nga wax lu am solo la ndax xam nga ay jamono théâtre xam nga nit ñi dañuy jaawale théâtre ak téléfilm théâtre maanaam sur scène la téléfilm nag mooy série yi ngay gis ak yeneen waaye série yi ngay gis ak téléfilm yi liy sabab bi mooy artistes yi def jàng théâtre xam théâtre man théâtre ñun foofu la ñu jaar dañu nekk ci place yi di jàng théâtre def ko muy sunu option ñu bëgg ko bàyyi woon lépp nag pour def ko pour lan man ko pour profitoo ci di jàllale suñuy message ba ki nga xam ne ci askan wi fi mu tegu du foofa ñu man koo teg kiw yoon ci wàllu théâtre boobu ki nga xam ne fi mu tegu baax na ñu man koo encourager ca la mu ne jàllale ko ci théâtre bi ca loolu la ñu démarré sur scène ba yàlla dogal booba RTS rek a fi ne ak troupe yi nga xam ne bëriwuñu woon muy daaray Kocc ak troupe bu Baara Yëgoo waa Ndar ca la sunu benn réalisateur ku naan Amadou Fall
ñëw Thiès découvrir ñu gis ne waa Thiès yi kat war nañoo mën a ñëw RTS def fa dara ca la ñu contacter ñu ñëw RTS kër ba nu ñëwee captation la ñu démarré ndax RTS du même n'importe quelle production lañ daan jël captation lan ñu defal ba ñu defalee captation gis talent yan wone woon mooy ba nuy rab Babacar sa baay laa ak yooyu théâtre yu yàgg yooyu ay moor yombalee looy jaay waa RTS gis na ñii nag vraiment waa Thiès yi talent ngi ci ñoom te mën nañoo indil Sénégal lu bëri ci wàllu théâtre ci la ñu commencé nag dugg ak ñun ci ay téléfilm loola ca la ñu sos a Jànqeen production léegi nag loola moo saaw Thiès ba tabarkal la waaye léegi da ngay gis ni gars yi xoolatuñu loolu da ngay gis benn xale bu jigéen sax traverse romb la nga ne ko waaye yow xale bi jonga ma nga ah yow xale bi rafet nga est-ce que bëggoo dugg ci sama série bi kooku ne la ah kay man loolu rek laa bëgg nga ne ko ayta def naa casting ci yow dugal ci série bi mais yooyu sériewul parce que bu nu fàtte ne ñun ni nu amee woon ni nu doon woon ay góor noonu la ñu jëlee woon ay xale yu jigéen yu jongama nag yu am talent ay waajur seeni waajur wóoluñu dénk ñu xale yooyu lan na ci ñun ñu fexe ba def ko ca xale yooyu waaye tey xale yooyu boo leen gisee genn wàll ga yépp kenn génnatu ci théâtre yi kenn gisatu leen ci télé yi kenn gisatu leen ci série yi ndax façon bi nga xam ne moo am te it théâtre léegi bi bu njëkk ñun dañ daan jouer théâtre papa day toog ci salle bi yaay toog njaboot gi toog ñu toog di nu seetaan dara du leen ci déranger théâtre léegi papa ak yaay ak doom seenu njaboot mënatuñ koo seetaan parce que façon yi ñu ciy wax ak façon jëfin yi ndax ñun ku ci nekk da nga am culture ñun du ñuy tubaab dañoo am culture war na ni yeete di jàllale suñu message di yedd di wax lu ne te am na loo xam ne duñ ko ca wane duñ ko ca wax waaye léegi da ngay dem ba gars yi dañuy ku dàq saaga ci théâtre yi ñu ne mooy artiste bi ku dàq saaga léegi da ngay dem bay seetaan ay série ba nit duñu wax boo xam ne sam xel dina xam fa mu jëm xam ne daanaka la mu wax lu tegganikul la aw saaga la ndax da koy junj léegi sax dem na nu daanaka bay fóonante léegi da ngay gis série yoo xam ne dañuy ñëw jouer mel noo xam ne dañuy dem bay fóonante loolu nan la nit mën a tooge di seetaane loolu wallahi ñun ca sunu jamono sëriñ Bay Abdou mu maam Abdoul Aziz Dabakh yàlla na fi yàgg te wér mas na maa invité man sëriñ Ngañ ak Cheikh Seck ca Tiwaawan soxna Lalla keroog moo nu toggal añ bu neex macha allah sëriñ Bay nenu tey dama leen invité pour gërëm leen sant leen yéen waa Thiès muy yéen waa Jànqeen ndax la sama baay Abdoul Aziz defaloon waa daaray Kocc bi ñu fi jaaree man dama leen koy defal tey ndax man day ab sëriñ laa du ma xool dara lu neexul yàlla du ma déglu dara lu neexul yàlla waaye yéen waa Thiès yii day muy waa Jànqeen dama leen di seetaan dama leen di déglu ndax li ngeen di théâtre ñun sëriñ sii mooy li nu war a wax ak askan wi te yéen a ngi koy def moo tax ma woo leen pour teral leen sëriñ Bay Abdou Njool Fuuta ñun jaar na noonu moom foofa loolu la ko waral lan doon def moo teggi na ko waaye façon bii xale yi jël ak façon théâtre bii am wax dëgg yàlla avancé tul mais dafa reculer man sama xalaat man fi mu toll théâtre dafa dellu gannaaw mais avancé wul waaw. d'accord mais est-ce que tey jàppoo ne ñàkk avancé boobu nga xamante ni tey avancé na ko yéen am ngeen ci part de responsabilité parce que dañu gis ni yéen ñi nga xamante ni yéen a ko daan téye ko seen loxo di jàngale ak wax xale yi fi nga xamante ni fa la ñuy jaar defatoo leen ko yéen kenn gisatu leen est-ce que tey jàppoo ni yéen am ngeen ci part de responsabilité. loolu li ko waral mooy li ma la wax léegi xale yu jigéen yi nu ngoo tunu troupe maanaam troupe nu ngoo tunu ko maanaam ñun ñi nga xam ne sax ay mag lanu doxatun ci troupe waaw parce que mooy li ma la wax rek léegi gars yi dañ koo def wutum xaalis fi mu toll bari na ñoo xam ne xamuñu luy wàllu théâtre mais fi mu ne def nañu seen bopp ay producteur te tey télévision yi télé yi ci réew mi
nan ca waroon a jàppewuñ ci ndax nguur yi day nekk un comédien ak ay moromam indi benn production boo xam ne dina jariñ askan wi waaye sponsor da koy téye maanaam du ñu am benn sponsor bu nu jàppale benn waaye jóge ca àll ba lëkkaloog benn entreprise du ma tudd kenn ñu naan ma nguree ma publicité la lëkkaloog benn entreprise ñu teg seen benn marché maanaam marché boobu bu ñu ko tegee société ba ñëw lëkkaloog moom indi ay produit am teg ñu dem signer contrat akub télé jël série ba di fa jaar société ba ñëw sponsorisé leen te ñooña producteur booba du artiste xamul nu ñuy théâtre ña muy jël di indeet du ñuy artiste ay xale yu jigéen la yu jongama rek yu rafet ñu ñëw indi leen tey jii li ma yore man ci wàllu scénario ak loo xam ne bëgg naa ko won Sénégalais yi xaw ma nu mu toll waaye fi mu ne télé yi fi ne télé boo dem produit ba gën a neex boo ko tegalee bu amul sponsor duñ la jàllale ndax télé yi xaalis la ñuy wut xoolatuñu produit bi gën a neex produit bi am xaalis am sponsor bu ko gunge produit boobu la ñu soxla kon nag yow bu yàlla dogalee loola moyen yooyu amul du ñu mën a am fu nu taxaw ñu nit ba mën a taxaw di encadrer xale yi di leen téye. ànd bi gën ci ànd yi mooy ànd ak borom solution kookee mooy El Hadji Mara Cissé Wadduha yow mi nga xamante ni da nga bëgg ku la gis sopp la yéene la loole moom mooy bayre 100% bu ànd ak kaaraange yow mi itteewoo li nga xamante ni moo di listixaar saa su la génnelee say sarax résultat immédiat kalwatu nag loolu di jagle suñu borom tabaraka wa taala macha allah yow mi nga xamante ni foo mënta toll sa yaram day diis way fal yaram baa ngi fii tey képp koo xamante ni liggéey bu mënta doon di laa wax El Hadji Mara Cissé neen dama koy toj yow mi amee ndoxum siti hémorroïde rawatina lii di néew kattan bëgg résultat 100% naturel waaye di curaay miracle bi nga xamante ni da leen dàqal shayatin ak nitu guddi daw leen na gaaw ci boutique Wadduha yi nekk ci diwaanu Guédiawaye en face lycée Mame Limamou Laye numéro téléphone 76 310 95 60 bu nekkee ci diwaanu Point E 76 310 95 60 ci diwaanu Rufisque 77 262 36 28 ci diwaanu Mbour Sali Carrefour 77 966 59 77 fekkee numéro personnel El Hadji Mara Cissé 77 617 70 44 site web bi www.wadduha.org ak El Hadji Mara Cissé dund ci jàmm ak bànneex. loolu am na ci solo ñu tëj page boobu ndax xam naa yitte yi dafa bari lool am na ci yoo xamante ni war nga koo dox kon donc duñ la téye ba nga xamante ni di nga yàgg ba ñuy laal sa temps ma dugg rek fi nga xamante ni moo di ci artiste su Thiès yi tey parce que gis nañ ne am na ay troupe yoo xamante ni yu bari ñoom ñoo nekk fii ci Thiès mais tout le temps dañuy faral di dégg ñu ne surtout Dakar wala surtout Thiès seen artistes yi rawatina artistes yu Thiès yi maanaam seen déggoo dafa des yow mi nga xamante ni mag nga nekk fi nga xamante ni moo di Thiès Thiès kaay tey ban leeral nga ñu mën a indi ci loolu parce que dañ koy faral di dégg te bëgg nañ bu ñu toogee ak yow nga mën cee indil ay leeral. maanaam ñuy wax loolu jarbaat ñàkk xam rek moo tax ñuy wax mais ñun artiste Thiès ba nëg ni benn lanu xam nga la indi loolu bi nii laataa siiw kenn du ni xam lanu doonoon benn boobu ñun ñëpp benn lanu woon boo xoolee ci bi ñuy démarré première production bi nu njëkk a def RTS ñu koy wax le revenant wàllu waa àllaaxira te Cheikh Seck nekkoon acteur principal ba ak ñoom Baye Ili yàlla na ko suñu borom dolli wér suñu mag ju baax jooju Habib ak ñoom Moustapha Diop consort googu production boobu bi ko Cheikh Seck démarré nekk acteur principal jël nañ ma ca jël ca saa neex mi maam Cheikhou Gueye jël ca Ousmane Kane jël ca Moussa Seck jël ca Omar bëri woon nañu artistes Thiès yu ñu ca jël ndax booba jànqeen production amugul Soleil Levant amul noonu ñu ànde woon noonu la ñu continué woon di ko ànde temps boobu ASC yi ñu ngi def seen compétition nawetaan yooyu ñoom njàmbe seen ak ay gaa yooyu ñoom Samba Ndiaye ña nga jaxaaw ñii ña nga mbaaxaan ñii ña nga ci yeneen ASC yi mais bu nu dajee maire ci compétition yi benn la ñuy doon kon déggoo googu mi ngi fi li fi nekkay mooy affaire bi avancé na ba ko ci ne am foo yegg nga beru ci sa ruq di régler say affaire waaye déggoo gi
ak bennoo gi ba nëgg na mi ngi fi mu suñoo réeroo fu nu dajet benn la ñuy doon artiste Thiès waaw mbir mi nag dem na ba àgg foo xam ne ku ci nekk yaa ngi ci sa côté di gérer li ngay gérer waaw waaye wax dëgg yàlla ñàkk déggoo moom amul suñu diggante ñun artiste Thiès yi. yéen ñi nga xamante ni yéen artiste Thiès yi yéen a ngi xalaat seen xel wala yéen a ngi pare loo xamante ni yéen ñëpp yéen ay bokk joué ko. waaw loolu mën naa ne mais organisation boobu rôle lu Arcos la ndax dañu am mouvement boo xam ne muy Arcos tous les comédiens du Sénégal Arcos lëkkale na leen bi mu ñu lëkkalee ba pare raison bu ne ñu wut fa bureau boo xam ne mooy doxal activité comédien ya yaakaar naa ne sunu frère Jules Dramé Arcos Thiès moo ko jiite loolu rôle lu Arcos la ndax tey jii ñun comme ci manti doon la ngay am jàmm ak sa morom lépp nguri munta taxaw tey rek ne tey kat naa organiser benn festival boo xam ne artistes comédiens yëpp yu Thiès yi laay dajale tey jii dina ci am ñoo xam ne naan mais nag grand bi nag man na xam ne man temps aw ma jotam léegi parce que nag dépassé na ay est-ce que comprendre nga waaye bu dee li nga xam ne ñun ñëpp nag moo nu lëkkale mooy Arcos organiser na loola bu boobaa dinañ mën a organiser wu ñun artistes Thiès yëpp def festival boo xam ne ñun ñëpp ñoo koy organiser loolu rôle Arcos la ñoo ko war a def. Jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow muy bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info point net.